Rafah TV, une chaîne de télévision culturelle et religieuse. Rafah TV ñëppay dañ agréer. daaray Serigne Modou Diakhaté Touba Daaru Xuddus angle islam moo fas yéene amal ouverture école franco-arabe barab bii nag ñu fas yéene fi joxe programme bu am solo méngoog jamono tënku nag ci programme bi nga xamante ni ministère de l'éducation nationale moom la teg ngir bépp dongu programme bi tegu ci xam-xam personnel bu professionnel am pédagogie xam wàllu wu ni mel loolee waral mbokki kilifa yi nga xamante ni ñoo ko sumb sos ko dajaloo woon ñu ci mel ni Serigne Modou Diakhaté Serigne Massamba Sylla Serigne Khadim Touré Serigne Mbacké Seck Serigne Khadim Diakhaté Mame Mor Lo toolub lislaam bi nga xamante ne si mooy toolub alxuraan nu taxawaloon ko doon ci dox ba am pas-pasub yokk yitte ji mu gën a jëm kanam ci li nga xamante ne si moo jëm ci njàngum moo xamante ne si day lëkkaloog diine ba noppi yóbbaale njàngum àddina ngir taxaw ci njaboot gi ba nasaraan bi du leen mën a soppi ci seeni jikko muy ab école arabe franco arabe boo xamante ni si dañ koo bëgg a ubbi ci njiitul sëriñ Mouhamadou Diakhaté nu di ci woo bokki jullit yëpp bokki taalibe yëpp. di fàttali sax nag mbokk yi jamono ji ñuy wax ak yéen bindu bi tàmbali na. ñu ngi leen di woo ci ubbiteg école boo xam ne nii dañ cee am yéene liggéeyal ci sëriñ Touba te it woote bi kat dañoo xam ne. ci daara la commencé woon muy jàng di ñibbi yàlla dogal ñu am internat yàlla dogal ñu gis ne internat bi ku ci jógee tamit maanaam faw mu soxlawaat leneen mooy num defaree addunaam wala njàng moo xam ne nii dana ci war a defar addunaam looloo tax Serigne Mouhamadou Diakhaté ak ñi koy jàppale am xalaatu yokkuloo lii ubbi ab école boo xam ne nii dañ ciy jàngale français ak arabe. ngir képp koo xam ne nii jóge na ci daara ji rek léppam mat nga xam ne tuuti rek day dolli bu mokkalee alquran am shahada boo xam ne nii ci wàllu arab la ak ci wàllu français tuuti rek moo koy dese bu génnee mën a mottali loolu daal lañ amoon yéene woo leen ci ndax jamono daa toll foo xam ne nii kat nit ki jàngal ko rek bàyyi ko doyut faaw nga yee ko ba mu xam fi muy teg tànkam. ndax buñ gisee jamono ni muy doxee ak yàq-yàqu ci ak yu baree bari yoo xam ne nii ñi jàng sax ñi ngi leen ci yóbbaale waaye ku yàlla dogal ñu jàngal la ba noppi yee la nga xam fi ngay teg sa tànk bu boobaa yu bari mën nga cee mucc loolu yi nag mooy yéeney ñii nga xam ne ñoo jiite daara ji loolu rek mooy seen yéene mooy jàngal nit ki ba mu xam ñu yee ko ñoom nag seen yéene ak seen mébét mooy taxawal nañ ko léegi nag yéen mbokk yi rawatina waa koñ bi rawatina dëkkandoo yi yéen a ci mën a jàpp ndax ki am yéene jàngale lim man mooy ubbi ab jàngukaay wut ñu koy jàngaleel waaye nag yéen ñi nga xam ne yéenay mbokk yi ci wàllu aqrab bi mbokk yi ci wàllu dëkkandoo gi ñu ngi leen ci woo di leen ci tàllal loxo ngeen jàpp ci te xam ne yëf yi seen yëfa ngir tàggat xale yi jox leen xam-xam bu wóor te wér tegu ci anam yu baax barab yu set loolee waral kilifa yi amaloon benn ndaje ak ñi nga xamante ni ñooy parents d'élèves yi ngir waxtaan ak ñoom sensibiliser leen leeral leen seen xel gën a mën a dal ñu mën a ubbi école ndaje bi ñu ngi ko amaloon ajuma ñaar fukki fan ci weeru septembre ci atum 2019. franco arabe bu majalis franco arabe xamoon nañ ko waaye yokk ci majalis lu bees la mu mel ne ñi ngi ko tuddee maadul xuffaadi al faransi wal arabi Serigne Omar Diakhaté ibnu Serigne Amsatou Diakhaté école bi ñu ngi ko tuddee école ñi wattu alquran mokkal gu rafet ba pare nekk ay ndaw wala ñi ko miin gu rafet wala ñi wàcci wala borom xel yu neex yi nga xam ne wóor nañu ne danañ mën a attan programme bi ndax njort nañ ne programme bu dana diis lool ci koo xam ne xel ma taxu koo demee noona kon ñooñu lañ ko tijjil muy bokki taalibe yépp fu waay mën a nekk te bëgg cee bindu ñooñu la ñu tijjil école bi incha allahu taala
mu nekk école boo xam ne nag arabe lañ fi jàngale ak français comme ni ma ko waxee muy 50-50 ñaar yëpp tolloo muy FA diplôme bi nekk diplôme mu état incha allahu taala ñaar yooyu la ñuy tàmbaleeg yéen ci juróomi fan ci semaine bi ñu noppalu ñaari fan bu ko defee ngoon gi mooy doon majalis bi nag buñ ko waxee téere sëriñ bi radiallahu anhu lañ ci jiital la ko tàmbalee ci tazawudu sigaar ba mboolem li ñu soxla ne dana mën a dugg ci ñetti at yi ñu bëgg xale bi am ko entrée en sixième ndax école bi ñetti at lañ koy tënk gone gi wattu alxuraan danañ ko ci jàngal téere arab yi programme état bi danañ ko ci jàngal français waaye tamit danañ ko ci jàngal majalis téere yooyu ñu bëgg moo tax ñu gis ne programme bi dana diis ba tax ñu jagleel ko ñi nga xam ne mooy boroom xel yu neex yi kon muy programme boo xam ne li ñuy wax CI CP ñaar yooyu dañ koy boole ci menn at CI CP dañ koy boole ci menn at bu ko defee li ñuy wax C1 C2 moom it ñu boole ko ci menn at ñaari at la ñu boole ko ci menn at bu ko defee CM1 CM2 ñu boole ko ci menn at moom it kon juróom benni at yi ñu waroon a jàng ca primaire ba gis nañu gone gi bu mag wattoo alquran demaat ca école ba di tàmbaleewaat CI ba CM2 def ko juróom benni at dana diire ci moom moo tax ñu taxañal ko lemal ko defal ko ñetti at képp ñetti at yooyu nag moo tax programme bi faw mu diis l'école yi juróom-ñeenti weer la ñuy jàng fii nag danañ jàng lu mat fukki weer ndax mois d'octobre la ñuy tijji ba mois d'août la ñuy tëj kon nga xam ne daanaka ñaari weer la ñuy noppalu incha allahu taala kon mu mel ne noonu la ñu fas yéenee taxawale programme bi ànd ceeg jàngalekati tubaab yoo xam ne macha allah ñu amub yar lañ amuk taalibe te bëgg li ñuy def lool te am ci xereñte ak jàngkati arab yoo xam ne noonu lañ mel kadalika fàggu nañ ci kaw bërëb boo xam ne na lañ koy defee topp programme bi nga xam ne moom la gouvernement bi joxe moom la état bi joxe ci programme FA muy franco arabe 50-50 xale bi bu génnee dana mën a xam loo xam ne dana tax bu ma nee wéy continuer ci i'daad yi ci seem école yi ci des man faa continuer dañuy njort sax ne xale bi balaa am ñetti at di am entrée en sixième danañ mën a sos fii ab i'daad yi mooy ab collège ba mën caa teg ab lycée sax incha allahu taala. mbokki Touba mbokki département de Mbacké mbokki région bi yéen parents d'élèves yi danu ni jàng moo yor réew jàng mën sa bopp aar sa bopp aar sa gox aar sa réew doon avenir u ëllëg. di fas yéene yëkkati ay kàddu yoo xam ne daa jëm ci mbir mi nga xam ne moom la ñuy woote te su kilifa yu baax yi nga xam ne jiitu nañ ñu wax ci wax ju am solo muy madrasa bi yi nga xam ne dañ koo duppee Sëñ Omar Jaxate te fas yéene ko taxawal ci béréb bii ginnaaw bu yàlla dogalee ñu am ci ndigalam ndax ñun lépp lu ñuy def rek maanaam ndigalul sëñ bi lañ ciy jiital te yàlla dogal na am nañ ci ndigalam kon dañ ko fas yéene taxawal ci daara ji muy njàng moo xam ne njàngom xaraab lay doon ak français maanaam ci diir boo xam ne bu gàtt lay doon comme niñ ko waxee rek niñ ko gaarale rek di ci woo mbokki julli di ak mbokki taalibe yi ak képp koo xam ne daal yàlla dogal na ñu am ak wëllëre suñu diggante ak yow ñu ngi lay woo nga ñëw jàpp ci ndax mbir la moo xam ne dañ koo tàmbali te am ci yéene lool te it bëgg mu yaatu lool dañ koo tàmbalee ci daara ji waaye yàlla dogal na suñ demee ba mu laaj ñu génnee ko yóbbu ko feneen nit boobaa dañ koy def rek waaye ci daara ji daal dañ ko fas yéene tàmbalee ñu ngi ci woo mboolem képp koo xam ne daal mbokk nga ci ñun di xarit ci ñun di wëllëre ci ñun nga ñëw jàpp ci ndax dañoo fa am yéene mboolem foo ab école di àgg rek mu àgg fa ndax suñu kilifa yu baax yi fi taxawaloon école bañ koy taxawal nii rek lañ ko tàmbalee woon dañoo xëyoon rek am yitte ji te yitte ku ne xam na ne lu am solo la ci jullit waaw moo tax ñu am yitte ji ak yéene ji fas yéene ko tàmbali la ñuy tàmbali rek nag di ci woo ñëpp nag xam ne ñun li ñu ci war mooy taxawal ko ak jëmmal ko fas nañ ko yéenee def léegi nag ñu ngi woo ñëpp ñu jàpp ci ndax mbir la moo xam ne ni ko sëñ Mbàkke Seck waxee rek
ñun dañoo ne ci bopp bi rek waaye moomuñu ko waaye nag am nañ yéene ji ak pas-pas bi ngir fu école di àgg ci réew mi mu àgg fa. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu yéen mbokk jullit ñi mbokk taalibe yi di jiital ci nuyoo bi ak siyaar bi Serigne Mountakha di ñaan yàlla bàyyi ko fi ba lim yéene liggéey Serigne Touba lépp mu liggéey ko di jiital ci Serigne Amar Jaxate sunu buntu ci Serigne Touba di wax ne sunu yëngu yi yëpp di nga ko jaarale ci yëngu Serigne Touba Serigne Mountakha moom lañ ciy jàppale rek ndax xam nañ ne képp kuy taxawal fii ci dëkk bi loo xam ne wàllu xam-xam la ndimbalam la ak jàppaleem la te su ko yëgoon sax xëy na mën nañ ne mooy def lépp kon nag loolu moom ñu ngi leen koy yëgalee noonu di wax ne sëñ bi mu ko yëgee rafetlu na ko lool ajuma gi ñu jublu it ñu ngi ciy woo ñëpp comme niñ ko waxee léegi rek képp ku ci mën a teew nañ ci teew di leen yëgal école bi képp ku dégg sama kàddu te am yéene dugal ci sa doom wala nga am yéene am koo xam ku bëggoon mu àggale njàngam te njàng mi mën a tàmbalee ci diine ci ak ci taalibe ak ci xam-xam bépp bu ñu yittewoo rek muy ci français ci arab kon ñu ngi lay woo ci école bi. kon loolu mooy sunu yéene mooy sunuy ahdaaf la ca des mooy waajur yi ndongo yi jàpp ca bu baax a baax ndax école ñett a ko yor wala jàng ñett a ko yor kii jàngale moo xam muy sëñ daara bi wala ustaad bi ak parents d'élèves yi mooy waajuru ndongo yi ak ndongo bi jàng muy ki sàkku xam-xam ñoom ñett ñooñu ñoo ca mën a jàpp mbir ma dox jàngalekat bi def la ko war joxe heure ya muy joxe yëpp dongo bi nangoo jàng waaye waajur wi jàpp ca mbirum finance ba waaye jàpp tamit ca nu gone gi def ba mën a jàng bu ko defee lañ cay laaj muy li ñuy maslaa ak jàngalekat yi ba tax njàng mi mën a wéy ci programme ba ñu bëgg mooy ki nga xam ne day jàng di ñibbi kooku junni rek lañ koy laaj muy 5000 francs ko defee dañ ci may na fay jàngalekat yëpp ki nga xam ne nag day yendu ci daara ji di fi añee kooku dafay mel ne daara jee koy warlul dunduk añ moo tax bu boobaa 2 junni lay joxe su fekkee élève bi nga xam ne élève arabe la élève buy jàng si la mokkal na alxuraan ba pare bëgg internet ci daara ji kooku la ñuy laaj dong buy internet ci daara ji rek lañ koy laaj muy 4 junni buy jàng alxuraan képp loolu lañ koy laaj ndax dañ ko yoraaleel ak dundam te dund gi bu ñu xoolee daanaka dana mat 3 junni ba ca des ñu dugal ko ci maslaak ñi nga xam ne ñooy taxawee njàng mi kon mu mel ne loolu mooy li jëm ci programme école bi waaye mooy li jëm ci li koy doxal muy li ñuy maslaa par weer wu nekk kon noonu lañ ko fas yéenee doxale incha allah tàmbalee ko noonu ci ndigalul Serigne Omar Jaxate comme ni ko bokk yi waxee ndax moom lañ ko tuddate mooy kilifa daara ji waaye nag jaare ko ci jawrinam ji Serigne Modou Jaxate mi nga xam ne moom mooy taxawee daara ji ak Serigne Khadim Touré ak mboolem ñi koy jàppale sëñ Mbàkke Seck ak ñoom ñëpp rek ñu fas yéene tàmbalee noonu incha allahu taala waaye nag le 20 la ñu woote boo xam ne muy ajjuma ji ñu jëm mboolem dëkkandoo yi mboolem parents d'élèves yi mboolem képp koo xam ne am di jàmmi Serigne Modou Jaxate nga wala rem nga ñu teew fii ci daara ji ngir gën a waxtaane programme bi incha allahu taala 1er octobre la ñu fas yéene door njàng mi kon mu mel ne inscription yi mën nañoo wax ne tàmbali na fi mu toll képp ku dégg annonce bi na nga xam ne inscription yi tàmbali na 1er octobre incha allah bu école di tijji jàpp le 6 ba le 10 diggante boobu incha allah ca la ñuy door njàng mi ñu di ko yëgal bokki jullit yëpp bokki taalibe yëpp bokk mi nga xam ne moo leen di jottali kàddu yi di al imam Massamba Sill al ustaad bokk ci ñi nga xam ne ñoo jàpp ci liggéey bi ngir mu dox kon loolu lañ am ci lu ñuy tënk ci kàddu in uridu illa al islaaha mastataatu wa ma tawfiq illa billah alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib jërë ngeen jëf barakat Cheikhul Khadim ku si bëgg ay leeral mën nga woote si 77 636 45 94 laajte Serigne Modou Jaxate wala si 76 699 20 31 laajte Serigne Massamba Sylla daaray Serigne Modou Jaxate ñoo leen di ñaanal rentrée scolaire 2019 2020 bu mucc ayib. Allah
TV, une chaîne de télévision culturelle et religieuse. Rafah TV ñëppay dañ agréer